كبيرة لا إله إلا الله mais dimbali ma ci dem na jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7 dal leen ak jàmm alors tey ñu ngi université
terrasse bi leen yéeg taxaw foofu noonu mu nekk situation yoo xam tey jii mooy nekk di prévaloir au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seena voilà sàng gars yi daw nañ songu leen nga def li nga xam ne moo di benn asso bu dëgër ñëpp dawandoo étudiant kéem journaliste ñoom ñëpp ñu dispersé voilà mu nekk loo xam tey jii mooy am te li lépp nag li ko waral mooy ay étudiants yu taxaw di xam le que ni ils réclament qu'on les paye leur bourse yu nga xam ni yàgg na noo gis ci histoire bu politique bu Sénégal histoire bu nekkinu Sénégal ñoom les étudiants ñu leen di jagleel ay bourse jëm ci politique bi tey jii nag nee nañ dañ taxaw que ni coûte que coûte nañ leen fay seen i bourse duñ xaar duñ topp kuy xaar nekk loo xam ne également ñi ngi xaar lan mooy nekk la seen génn lacrymogène yi ci biir campus bi léegi la ko gars yi di joor mu nekk loo xam ni amaana mi ngi fiy am amaana également seen génn ñoom les étudiants daw nañ dugg ci biir campus bi ngir gën a mën a préparé wu ndax terrain bi nga xam ni moom lañ nekkoon lii di la police nationale du Sénégal daf daal def benn asu songu leen jël ko mu nekk vraiment situation yoo xam ni depuis démb ak tey ñu ngi koy nemmeeku au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar wala ngeen seen leen police nekk noonu daanaka depuis ce matin depuis 10 heures asoy démb bi ñu demee ba daanaka guddi gi lañ daal di arrêté bi ñu xëyee ñu nekkaat ci voilà jàmmaarloo yi mu nekk loo xam ne également situation déplorable la fii nga xam ni moo ñëwal université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seen leen voilà la presse teew fi aussi en grande masse journalistes yi teew fi bu baax a baax ngir relayer cette information bu nga xam ni jëm na ci situation bi voilà mu nekk ay situation yoo xam seen ngeen ko moom mi ngi woo ay mbokkam naan leen ñëw leen ñu xeex ak lu ni mel di wax journalistes yi avancé leen voilà moom defe naa ni ragalul dara ci li muy def mu nekk loo xam ne également c'est les situations yoo xam ne mooy am actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seen leen ñoom les étudiants daanaka diggante démb ak tey semaine bi yëpp ñu nekk di amal jàmmarloo yu métti métti diggante la police et les étudiants de l'université mu nekk ñoo xam ne amaana gis nañ leen aussi ñoom ba lii lépp amee dañ takk seen i bagage dellu seen i dëkk nekk ñoo xam ne ay jigéen aussi daanaka bi ni ñëw rek gis nga ñu bëree bëri ñuy génn campus bi di wuti leneen xooli fa neen fu nekk mais góor ñi nga xam ne ñoo fi nekk moom daanaka ñooy amal ces manifestations ces affrontements vis-à-vis de la police nationale du Sénégal ngeen seen leen daanaka mu nekk ay situations yu compliquées yoo xam ni fan yi système éducatif bu Sénégal mi ngi koy dund gën ngaa fës université Cheikh Anta Diop de Dakar également parfois yenn universités yi nekk Sénégal Saint-Louis ak yu ni mel également di ko wane daanaka mu nekk situation yoo xam ni grève université nag du lu bees daanaka yàgg nañ koo gis yàgg nañ koo xam mais tamit situation yu toll jamono ji dem ba étudiants yi di laaj bourse jëm ci li nga xam ni moo jëm ci mbir mi en tout cas yàgg naa am ci situation politique bu Sénégal mais nag ñi ngi xaar rek li nga xam ni mooy l'autorité compétente jël ay décisions jëmale ci mbir mi mu nekk situation yoo xam ne daanaka mooy am actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seen leen xaw na am benn accalmie tuuti xaw na dal ndax fi nga xam ni fi lañ nekkoon ñoom les étudiants di def li nga xam ni mooy voilà sànni na ko ci biir presse bi sànni na lacrymogène ci biir presse bi voilà sànni na lacrymogène ci biir presse bi sànniwaat na sànni na lacrymogène voilà ñu ngi dispersé parce que ñoom les étudiants dañ ñëw tafu ci ñun voilà donc c'est mooy jox li nga xam ni mooy waral lacrymogène di ñëw ci ñun mais nag heureusement que vent bi dafa nekk contre la police nationale buñ sànni rek ci ñoom lay delluwaat mu nekk loo xam ne également am na ngeen seen daanaka li nga xam ne mooy am ñu ngi sànni lacrymogène ci li nga xam ni moo ñëwal la presse et les étudiants yi féete côté bi voilà mu nekk situation yu nga xam ne tey jii moo am jëm ci lii di la situation qui prévoit au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar voilà ngeen seen daanaka diggante démb ak tey bari na ñu jóg di wax na ci gars yi wax balaa mu ëppi loxo ndax démb am nañu information comme quoi la police a eu l'autorisation de pénétrer à dans l'enceinte de l'université Cheikh Anta Diop alors que d'habitude dans l'histoire politique et dans l'histoire des grèves yi nga xam ne mooy am daan gis police quel que soit le degré du maintien de l'ordre ci biti lañ doon taxaw démb nag gis ngeen daanaka ñu xam ne kan ni duggoon nañ ci biir ak lu ñu mel nekk loo xam ne gis nañ ñu bëree bëri ñaawlu ko ndax étudiants yi biir mooy seen siège mooy seen campus donc mu nekk loo xam tey ji mooy am tey ji nag gën nañ jigéen ndax ñu ngi ci buntu couloir de la mort nekk benn pàcc ci université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seen leen daanaka la police ñu nekk foofu noonu di veiller à ce que tout soit dans l'ordre mu nekk loo xam ne également ñi ngi xaar lépp loo xam ne rek tukkee na ci incha allah ñu jox leen ko ngeen seen daanaka jàmmaarloo yu méttee métti di am diggante la police nationale du Sénégal et les étudiants de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seen police bi noonu jël na xeer sànni moom tamit voilà ñu ngay joor lakk ci biir campus bi ndax étudiants yi ci biir lañ féete voilà ngeen seen kooku moom daanaka voilà moom am na fit ki li muy def ñu mel na ko dawul benn yoon gaa yëpp lañ daw dugg ci campus mu des ci biti mu nekk situation yoo xam tey jii moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ñu xaar bu baax a baax incha allah lépp loo xam ne tukkee na ci rek amaana li fi ak waxtu yuñ dëgmal li fi ak jour yuñ dëgmal dina am benn accalmie dina am ay autorités yu jóg yëkkat seen kàddu ndax nag dëkk bi am na président de la République am na premier ministre am na ministre de l'enseignement supérieur ñoom la Sénégalais yi wóolu dénk leen ngir ñu doxal lépp lu yoon gën ngaa fës jàmm ci dëkk bi comme ni ko président woote woon jàmm ala woote ak lu ni mel kon tey jii lii war nañoo yëkkat seen loxo jëmale ci amal jàmm ju ma sëkk voilà
voilà ngeen seen avancé nan ña ngay avancé waat ñoom les étudiants ña ngay avancé waat ña ngay avancé di dem voilà ña ngay avancé la police reculé waat na tuuti ña ngay avancé waat ña ngay avancé ñoom les étudiants la police reculé waat na tuuti ngeen seen ña ngay avancé ñoom les étudiants dina ñëw voilà ñu seen ngeen seen ñi ngay avancé waat tuuti ñoom la presse et les étudiants di dem mu nekk situation yoo xam tey ji moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar voilà ngeen seen ñu ngi sànniwaat xeer yi voilà mu nekk situation yu compliqué yoo xam ne mi ngi am ñu ngi sànniwaat li nga xam ne mooy xeer yi voilà ñu ngi ñëwaat arrêtaat nañ voilà ngeen seen vraiment c'est compliqué mais en tout cas étudiants yi moom dawuñu ci ragalul li ñuy def voilà bu gars yi sànni étudiants yi génnaat nañ police reculé waat na étudiants yi génnaat nañ voilà police reculé waat na étudiants yi génnaat nañ jëlaat seen terrain bi ñu jëloon fi ñu nekkoon la dañu leen di dàq mu nekk voilà seen génn les lacrymogènes ñoom ñëpp ñuy sànni mu nekk situation yu nga xam ne tey jii moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar voilà ngeen seen leen noonu compliqué na vraiment compliqué na ñuy xaar nag li nga xam ni moo ciy tukkee ndax bourse yi dañ koo génne joxe ko ak dal mën a am ndax li nga xam ne moo di médiation dina ci am ñëpp ànd ci jàmm ak salaam mu nekk vraiment loo xam ne tey jii moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seen gars yi reculé waat nañ police dellu nañ étudiants yi jëlaat nañ seen terrain gars yi arrière nañ dellu fan jóge woon étudiants yi jëlaat nañ seen terrain voilà fi ñu taxawoon bañ dàq leen dañ daal di jëlaat mu nekk lu nga xam ne tey jii moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar voilà regardez seen leen noonu étudiants yi taxawaat nañ jëlaat seen terrain dàqaat police yi bañ dellu fan nekkoon ndax police yi sànq dañ amul benn assaut daw dem ci kaw étudiants yi léegi étudiants yi taxaw nekk ci biir di sànni ba police yi dellu fañ nekk ñu jëlaat seen terrain taxawaat nag voilà mu nekk lu nga xam tey jii moo am police yi def nañ recul delluwaat fan jóge woon ginnaaw pression bu nga xam ne étudiants yi teg nañ ko voilà mu nekk loo xam ne également moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ngeen seen leen voilà policiers yi delluwaat nañ ba sori delluwaat nañ voilà sànni nañ lacrymogène voilà xoolal boobu wàcc na ci biir presse bi sànni nañ gars yi daw nañ gars yi voilà ko regarde dañ koy fay gars yi daw nañ voilà mu nekk li nga xam ne dañ gars yi daw nañ gars yi avancé nañ ñu jox leen lacrymogène ñu delluwaat voilà gars yi avancé nañ ñu jox leen lacrymogène ñu riposté waat voilà regardez étudiants yi génnaat nañ biir campus bi jàkkaarloog ñoom regardez ça regardez ces images vraiment c'est doy na waar en tout cas c'est spectaculaire mais c'est déplorable aussi voilà c'est spectaculaire mais c'est déplorable aussi rafetul ci xar kanamu Sénégal rafetul ci xar kanamu université di temple du savoir voilà mu nekk situation yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel ngeen seen leen noonu ñoom les étudiants daanaka di def li nga xam ne mooy mbiccoo mbaaloog la presse voilà buñ avancé gars yi sànni mais gis nañ que ni ñoom la police dañ daal di reculer ginnaaw boo xam ne pression bi métti na ci ñoom xeer yi leen sànni voilà ñu delluwaat seen place bàyyiwaat étudiants ñu jëlaat terrain bi voilà mu nekk loo xam taxawaat nañ li daal moo xëy di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar daanaka ab diir boobaak léegi ngeen seen leen daanaka mu nekk jamono yu méttee métti yoo xam ne mi ngi fiy am voilà ngeen seen daanaka boobaak léegi rek jamono yu méttee métti di fi am jëm ci li nga xam ne mooy la demande des étudiants di sàkk ñu jox leen seen i bourse